voilà mbokk yi kon asalaamaaleykum dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xamee ne moo di jano bi nga xamee ne waxtu wi Sénégal gi yëpp wërngal kàpp ñu ngi ñuy déglu ci 98.5 ak suñu yenn diwaan yi nga xamee ne ñoo dugg ci synchronisation bi maanaam ñoo lëkkaloo ak Sud FM ci fukki diwaan ak ñeent yi nga xam ne ñoo tënk biir Sénégal tey nag ñu dalal kenn ko xam ne kii moo di Aymérou Gningue jaaroon na fi waaye nag itam waxtaanam wi dañ ci doyalagul tey moom daanaka sax actualité bi moo ko interpellé waat ndax moom moo jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nekk ci assemblée nationale maanaam ci mouvance présidentielle bi seen ay loi Aymérou Gningue ñi ngi lay nuyu. waaw Maodo maa ngi lay fay di jaar ci sa rajo bi nga xamee ni mooy taw rajo yi di nuyu waa Sénégal yëpp ak ñi nekk bitim réew te dëkk Sénégal te dégg kàllaama gi ñu nar a waxtaanee muy wolof. d'accord alors yow yaa ngi bokk ci nekk l'honorable député nekk assemblée nationale jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar jamono bii nu toll moom réew mi day yëngu na lool de yëngu na benn ci wàllu ay dogal yoo xam ni jël ngeen ko mooy couvre-feu bi gis nga démb xale yi li xew ci mbedd mi ministre de l'intérieur Félix Abdoulaye Dione defe naa tey jii am na maanaam jël na ay dogal en tant que kuy yëngu ci wàllu politique ci fànn boobu ban lecture nga ci am. waaw xanaa di wax ni lépp lu yëngu rek li ko yëngal moo ko ëpp doole. ndax réewu Sénégal. àdduna wërngal képp dafa am feebar bu fi dugg. feebar bi Sénégal amoon ci taxawaay bu am solo ba ñu ràññee ko ci ba vraiment àdduna yëpp di ko ci tagg ci taxawaay bi mu taxaw. ñu dem ba jamono yi. mu mel ni feebar bi dafa gën a takkarnaase ci diggante Ndakaaru ak Thiès xañ na sax am na yeneen gox yoo xamee ni xañ na bu ñu demee ba ci kanam dinañ leen tudd. président de la république bi nga xamee ni moom la yàlla jël réew mi teg ko ci ay loxoom. te nga xamee ni responsabilité réew mi seen kaaraange seen wér-gu-yaram yépp ginnaaw yàlla ci loxoom lañ ko teg moom bi mu waxtaanee ak kuréel yi nga xamee ni ñoo ëmb. lépp loo xamee ni ñoom ñooy saytu maanaam feebar bépp wuy wàlle ñi ko wax comité national bi nga xamee mooy xeex lépp bépp épidémie bi ñu waxtaan ak ñooñu ñu xamal ko ni daal jar na ñu jëlaat ay matukaay pour téye nit ñi xam nga nit ñi kenn du leen téye ci lu la neex boo demee ba leen di téye rek dafa fekk ni li ngay def dafa lay wóor ni moo gën ci ñoom parce que feebar ni ma koy waxee boo xamee ni lii mën a tax mu ñu téye ko arrêté ko mooy fexe ba wàlle bi bañ a takkarnaasi te loolu mooy fexe ba ku ne nga toog parce que daje yu bari yi ci la feebar bi lañ koy wàllante fexe itam ba même bu fekkee daje mënta ñàkk ñu sol ay masque tey soriñante tey faral di raxas suñuy loxo parce que loolu docteur yi waxoon. léegi nag am na ñàkk bu bees. boo xamee mi ngi dox. mais feebar feek ñàkk bi demul ba ñu xam ni ñàkk bi war na ko mën a aar te ñàkk bi ñëwagul ci Sénégal xaj na sax ñi ngi jël ay jumtukaay pour seet naka lañ koy indee pour aar surtout fajkat yi parce que fajkat yi ñoom dañuy jànkoonteeg ñi nga xam ne dañoo yor feebar bi kon président bu jëlee dogal jël état d'urgence décrété ko. état d'urgence nag bu ko décréter dafa am lu muy àndal parce que kenn du décréter état d'urgence rek ci noonu. da nga koy décréter pour wax nit ñi nañu yam dox bi ak guddi gi nañu wàññi seen dox yenn manifestation yi nga xam ne dafa daan am bu dee ci wàllu sëy ci wàllu ngénte ci wàllu daje ñu arrêté ko lépp loo xamee itam dafa nekk. mais dooguma la bay dafa am sénégalais yu wax ne. nga bàyyi nit ñi bëccëg tëj leen guddi te doomu jàngoro moom xàmmewul guddi ak bëccëg est-ce que am na sens. si am na sens xam nga lu tax. xam nga lépp loo xamee ni nii xam nga dafa am ay xeetu daje yoo xam ni guddi rek lañ koy def. te guddi li ko olof yi di waxee rek am na tubaab sax moo koy wax naan guddi moom tous les chats sont noirs. moom mooy muus moo gis rek day ñuul. te guddi li yëngu dafa bari. te bari na loo xamee ni itam transmission fa lay amee parce que nit ña fa ñuy daje doo ko mën a fekkee ba xam sol nañu masque wala soluñu ay masque kon nag defe naa ni bu waxee ni nañu moytu di génn guddi joxe waxtu boo xamee ni 9h la ci ngoon ba 5h du matin wax dëgg yàlla jàpp naa ni wax dëgg yàlla loolu mën na freiner feebar bi
mën na fexe tam bi yenn daje yi nga xam ne du ay daje essentiel parce que ñi nga xam ne dañuy liggéey. war a dem seeni liggéeyukaay war a daje bu ñu solee ay masque te mën a soreñante 1 mètre ñu bàyyi leen ñu liggéey parce que comme ni ma koy waxee feebar bi dafa am ñaari côté am na foo xamee dafay laal wérgu yaramu nit ñi mais dafa am fu muy laal tam muy koom-koomu doomu aadama yi comme nag ñi ëpp ci nit ñi bëccëg la ñuy liggéey nañ leen bàyyi ñu liggéey su ko defee nag guddi gi nga xamee ne nag wax dëgg yàlla xañ na sax am na ñu ci doon liggéey waaye nag liggéey yooyu wax dëgg yàlla ay daje la yoo xamee ni nii ay daje daanaka. ay restaurant wala ay fo ay. waaw wax dëgg yàlla daal ju arrêté ko parce que loolu nag arrêté ko defe naa ni farata la surtout bu fekkee ni mën nañu dimbali ci feebar bi wàllante bi gën a wàññeeku. deuxième vague bi jàpp nga ne parce que yaay wax dëgg yàlla am na ñu bare bari ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. ay kilifa ñàkk nañ ci seen bakkan d'ailleurs njiitu réew mi sax wax na ne nañu xalaat ñi nga xam ne dañoo faatu itam. est-ce que doy na ci mesures yi rek ñu yemandi ci wala yaakaar nga ne daañu am yeneen parce que dafa mel ne président dafa wax ne am na yeneen yooyu bu ko laajee ñu jël ko est-ce que yaakaar nga ne ni ñu naan probablement mën naa nekk wala. waaw xam nga président moom bu xësee dogal rek daal di dafa jël décréter état d'urgence. mooy mënoo génne lenn léegi ci wax ji. li tax ma la koy wax mooy président de la république dafa wax ni yii matukaay laa jëlagum. gis ngeen ni bërki pour le moment. pour le moment parce que gis ngeen ni bërki démb bi ñu waxee couvre-feu bi rek le ministre de l'intérieur wax tey yokk nañ ci ni bépp daje. bu dee ngénte la bu dee mariage la bu dee daje la pour gàmmo ak ay daje yoo xamee ni même daje diine nañ ko arrêté mais bu ëllëgee ñi dañuy egsiwaat ci wàllu transport bi am na sax yu jot a génn mais ginnaaw ëllëg itam bu ko laajee mais président dafa am lu am solo lu mu wax dafa wax ni maa ngi xool itam pour seet moyens yi nga xamee ni war nañ ko mën a dajale pour ñi nga xamee ni dañu war a gën a jige ñi nga xamee ñoo feebar. muy fajkat yi ñi nga xamee ñoom la ñuy wax ni ñoo nekk vraiment sës rëkk. contact ci ñi feebar. nekk en contact ak ñoom. ñu seet ñoom nu ñu leen di aare. mu ne kon moom pare na. pour wuti ay vaccin pour que ñooñu ñu mën leen ñàkk pour mën leen aar parce que problème bi xam nga lan la problème bi mooy. dafa nekk feebar boo xamee bu ñu demee ba hôpital yi nga xamee ni ñoom ñooy war a jël nit ñi. bu ñu demee ba saturé. wala ñu dem ba yàgg mara deytaal yi ñi nga xamee ñoo war a taxaw faj nit ñi ñoom ci seen bopp ñu feebar kon bu boobaa dina nekk musiba boo xamee ni musiba mbamba kumba lañ ko tuddee moo xamee day yaatu lool te loolu nag dañ ko war a moytu loolu moo tax dama jàpp ni ñun ñëpp war nañu ñaan mais bu ñu yem ci ñaan mais ñu fagaru dañu wax ni dina guddal fan sàggantam mën na gàttal fan kon nañu fagaru fexe ba li nga xamee ni kër docteur wax na ko ñu sàmmoonteeg moom loolu nag dafa nekk responsabilité Maodo boo xamee ni responsabilité borom kër gi la ci biir këram responsabilité chef de quartier bi ak chef de village bi ci biir village am ak ci biir quartier am responsabilité ilimaanu jàkka ji la ci ji muy jiite responsabilité kilifa diine bi ci ñi nga xamee dañoo bootu ci moom responsabilité boo xamee ni c'est une responsabilité individuelle mooy nit ki da koy jëlal boppam mais responsabilité collective mooy li nga xam ne ñun tam dañu war a mën a ànd fexe ba aar suñu bopp loolu nag président dafa nekk ci bopp bi rek mais président mënul yor yat topp ci sénégalais bu nekk li mu mën mooy jël ay matukaay yoo xam ne jàpp nañ ni bu fekkee ni sàmmonte nañu ak matukaay yooyu wax dëgg yàlla feebar bi dina dellu ginnaaw man nag li tax ma am yaakaar mooy dañ fi jaaroon bi feebar bi di ñëw daf ñu bett te lu la bett mën la wala fa ko wax léegi nag feebar bi am na lu ñu ci xam parce que depuis le 2 mars ba tey ñi ngi dund ak moom président jëloon ay matukaay yoo xamee ni yu sévère la woon demoon nañu sax ba nit ñi bëccëg ak guddi yépp la ñu yemale woon yaa ngi fàttali couvre-feu bu njëkk ba dañ daan wax 18h 19h rek ñu commencé ko mu fekkoon ñu ci jamonoy koor yoo xamee ni yu metti la woon waaye nag feebar bi léegi xam nañ ko dund nañu ak moom kon bettatuñu loolu moo tax mesures yi mu jël tey mu nekk mesures yoo xam ne dafa graduel dafay commencer ci nii mais bu ñu demee te mesures yi mu jël gis na ni mënul a aar mbir mi bu boobaa nag dina yokkaat loxoom te loolu. ñun yokkaat loxoom nga wax de. yokkaat loxoom honorable waaw. yokkaat loxoom parce que day gën a tar mais ñaanuñu ko yàlla dama jàpp ni mesures yi mu jël bu ñu sàmmoonteeg moom
xale yi ak ndaw ñi xam ni lii ñu leen di def lii ñuy jël nii comme mesure jigéen ñi ak mag ñi jëluñu ko pour tënk leen dëgg la nag gis nga képp ko tënk rek dafa metti ñu tënk la nga war a doxi sa soxla guddi ñun la déedéet bul dem ki nga xamee ni moom jàpp na ni bu guddi jotee te demul ci fi ñuy feccee du am jàmm boo ko tënkee da nga ko xañ liberté am waaye nag gis nga xañante liberté boobu yépp li nga xam ne moo ko wundu mooy fexe ba aar nit ñi aar Sénégal yi aar bakkan yi aar ruu yi ba yàlla def ñun ñëpp ñu mën a mucc parce que benn Sénégalais rek bu génnee àdduna ëpp na. oui benn Sénégalais rek muy l'honorable député ma fàttali na ñu ngi ci jano bi ak Aymérou Gningue bi nga xam ne moo jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar xale yi li ñu def bii boo leen te sécurité bi xam naa du ñàkk tey sax ñu yokkaat ñu gën ko yokk mais taal pneu yi ak yooyu yéen a ngi ciy xalaat wala loolu moom lu ci seen jàngat. waaw man xam naa sama jàngat rek laa ci mën a wax. ndax man li ma jàpp rek mooy réew moo dem ak quartier boo dem di nga fekk ñoo xamee ni seen baay sax bu leen bëggoon a téye ci biir kër gi ñu bañ. waaw donc moom yàlla moo def noonu. am na ñoo xamee ni seen baay bi leen jur ak seen ndey bi leen jur mënuñ ci ñoom dara kon ñoom karawas rek ak jël nguur ak doole nguur rek moo leen mën a téye kooku nag li ma leen di ñaan d'abord xale yi nga xam ne dañ leen di yóbbaale lii ñu jël. déet bu la wax yóbbaale waaye sëñ bi. si yóbbaale du mën a ñàkk. ah déet waaye sëñ bi non du mën a yóbbaale parce que xam nga mbir mu nekk dafa am ñoo xamee ni toujours. bu ñu nee profité wala waaw bu ñu nee tëll dañ ciy duggaale. bu ñu nee tëll rek ñu daw bokkaale ci xañ na sax boo leen jàppoon individuellement di leen laaj lu tax ngeen dugg ci lii duñ la ko mën a wax ñooñu lay jëkk a waxal pour xamal leen ni nguur ci réew bu demee ba jël matukaay boo xamee ni nii président rek la ñu may sañ-sañ mu jël décret boobu instauré li ñu wax état d'urgence wax ni dama def tey couvre-feu à partir de telle heure ku génn amuloo droit nekk fa. bu boobaa ñooña nañu xam ni lii ñuy def dañ leen ko def pour aar leen aar seeni wéjur aar seeni njaboot. loolu moo tax ñu def ko xale nag day ànd ak deretu ndaw. te deretu ndaw moom xam nga dafay xaw a tàng day tàng di dem rek mais nag nañu waxtaan ak ñi ñu mën a waxtaanal ñi nga xamee ni nag dañoo jóg nag pour jàmbarloo parce que dañoo jóg pour defe ni rek dañoo war a taxaw lu nguur gi wax ñu taxaw ci dama ne loolu nag ministère de l'intérieur ak ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi dañu war a am taxawaay mooy lan gis nga sénégalais yi ñu bëgg ku leen ilif lañu waaye nag boo leen di ilif tam da ngay matal kilifteef gi ba nga xamee koo jàpp nga xamee nag wax dëgg yàlla li muy def tegu ko ci yoon bu boobaa na nga jël yoon mu tegu ci kaw bu ko defee ñëpp xam ni yoon lu diis la te ku mu tegu sa kaw di nga xamee ni lu diis tegu na sa kaw. da nga am njort na amaana xale yi am na ñu nekk seen ginnaaw bon comme réew mi dafa jaxasoo da nga am. loolu parce que ñu leen di pousse nga wax quoi moo xaw maa jaaxal. non li ma bëgg a wax mooy. ñaare bu coow amee da ngay gis benn nit rek bu jóg ci benn mbedd. ah d'accord fukki nit ñëw fekk si ko. te fukki nit yooyu boo leen woowoon ñu leen yéen lu ngeen di def nii duñ la ko mën a wax. dafa am nit ñoo xam ne dañ leen di yóbbaale. mais tam li nga wax jarul xeeb. xam nga dañu nekk ci réew moo xamee ni man damay jaaxle sax parfois. parce que réew moo xamee ni nii mi ngi tudd Sénégal. nga xool réew yi ko wër yépp coono yi ñuy jànkonteel du ma tudd benn dëkk. xool réew mii nga xamee état bi mi ngi fonctionner. institution yépp a ngi dox. yàlla def na ci Sénégal coup d'état musu fee am. yàlla def na tam ci Sénégal jàmm joo xamee ni ñun ñi ngi jàmmante ci suñu biir. duñu boddi konte ci wàllu xeet duñu boddi konte ci wàllu diine. te loolu yépp ñuy gis muy am loolu nag nga xam ko ak nga bañ ko xam nga nangu ko ak nga bañ ko nangu am na ñoo xamee ni ñoo ngi xeex pour loolu li xew feneen xew fii ci Sénégal ñooñu nag su fekkee ne ñun amuñu conscience ci Sénégal ba li ñu am ñu téyel ko suñu bopp aaral ko suñu bopp ba suñu Sénégal gii yàlla dimbali ñu jàmm ji fi nekk mu mën a continuer Sénégal gii lu mu metti metti bu wax jotee ñu bokk toog waxandoo Sénégal gii duñu fi boddante ci wàllu xeet loolu dafa nekk ay acquis
ay valeurs yoo xam ne ay valeurs yoo xam ne yu am solo yoo xam ne dama bëgg Sénégal jàpp ko saa bu ma gisee nit koo xam ne dafay yee fitna dama naan kii daal wax dëgg yàlla nañu ko yàlla tënkal ba yee bi mu bëggee yee fitna waxuma la sax bu ñëwee mu ëppale ca waaye ba fitna boobu mu bëggee yee yàlla suy ci ndox bu sedd ba mu bañ a yeewu parce que loolu mooy Sénégal mooy réew la boo xamee ni wax dëgg yàlla am na ay particularités mais nag bu ñu sàgganee ba bàyyi nit lu mu bëgg a def mu def ko walla lu mu bëgg a wax mu wax ko te loolu nag rajo yi ak télévision yi dañu ci war a dimbali parce que itam doo fekk loo xam ni ñetti xale rek ñoo taal ay pneu téeméeri journaux génn ñépp ni li ñu doon taal ci pneu yi waaw mais ñi taalul pneu ñoo ëpp fuuf te respecté loolu dëgg la nag boo nekkee cim réew xañ na lu xew nga wax ko mais nag dafa am benn responsabilité boo xamee ni ñun ñëpp dañ ko war a am ki nekk ci journal bi da ko war a am ki nekk ci langue politique da ko war a am kiy liggéey daf ko war a am borom kër gi daf ko war a am ñun ñëpp dañ ko war a am xam ni dafa am lu ñu war a sàmm loo xam mu ëpp lépp lu ñuy def te Sénégal googu nag moo ñu war a gënal suñuy ambition personnelle ak suñuy carrière d'accord loolu loolu am na solo mbokk yi ma fàttali ñu ngi dalal ba léegi Aymérou Gningue ci jano bi fi ñu toll nii ci 98.5 fii ci Sud FM Dakar dafa am fan yi ay coow yu am danaa dikkaat sax léegi ci wàllu mbas mi ndax moom jeexagul ba léegi mi ngi fi fan yi am na coow yu am ay loi yu fi jóg loi tel boo xam ne bii financement parti politique yi am benn parti politique dañuy jaar ci tur yi parce que c'est clair. Pastef bu Ousmane Sonko tàmbali di laajub xaalis am 125 millions nangam 800 et quelques mille. ñoom nag nee na duñu arrêté mukk li ñuy def ndax teg nañ ko ci yoon et d'ailleurs am na sax ñu wax ne ministre bi ni mu interprété texte yi ak ni mu ko waxee du noonu yow mi nga xamee ne loi yi ci yéen lay jaar ban yan loi la ak naka la waroon a tëddee parce que loolu nag moom vraiment dañ la ko ba nga leeral ko Sénégalais yi ci wolof yi leer nañu ñëpp xam ko mu jeex takk coow li jeex. waaw xam nga wàllu financement parti. loi bi ko fi jëkk a tëral. ñoo ngi ko def 1975. en 1975. 1975 boobu moom la ñuy wax la loi 75-68 ñoo ngi ko voté le 9 juillet 1975 jamono boobu Senghor moo fi nekk. ak Abdou Diouf nekk premier ministre. en 75. en 75. oui Jean Collin moo nekkoon ministre de l'intérieur. Alaaji Maguette Lo nekkoon ministre bi nga xamee mooy jokkalante diggante gouvernement bi ak assemblée nationale. oui. loi bi ñu ko defee. xam ngeen ne yow xam nga ko. bu njëkk ba Sénégal benn parti rek a fi nekkoon. oui. bi Senghor indee ñeenti courant de pensée yi bi ñu ko defee ñu ne nag léegi ni ñu war a financer parti yi dañuy fexe ba Sénégal nit ku nekk biir Sénégal nekk doxandéem walla mu nekk ca bitim réew ci biti na fexe ba kenn du ñëw jaar ci ay parti politique yu existé Sénégal pour nërmeel suñu réew jaar ci ñoom di leen financer pour bu ëllëgee nga mën a ñëw indi pression boo xam ne da nga koy teg ci suñu réew gouvernement bi ci jamono boobu def projet de loi boobu Jean Collin moo ko doon défendre devant les députés ñu ne kon dañuy fexe ba benn doxandéem bu nekk biir Sénégal walla mu nekk ci biti Sénégal amul droit jël xaalis di ko jox parti politique. ok. bi mu ñëwee assemblée. mais là on parle étranger la ñu wax foofu. waaw étranger ba léegi étranger la ñuy wax. waaw d'accord. bi ñu ñëwee Samba Yàlla Diop. bi nga xamee jamono boobu moom moo nekkoon rapporteuru commission bi. daal di ni texte bii ñu indi ñoom dañ ci def amendement en tant que député parce que texte bi dafa wax ni étranger mais ñoom dañu bëgg sax sénégalais du mën a financer parti. ah bon. boobu noonu la li ma lay wax nii lu leer la mu nekkoon nañ ci yokk sénégalais yi maanaam même boo nekkee sénégalais boo bokkul ci parti daal di cotiser walla parti bi def ay manifestation di gagner xaalis amul benn nit boo xamee nga nekk sénégalais walla nga nekk étranger boo xamee ni mën nga jël sa dërëm def ko ci parti politique bi mu defee amendement bi ñu voté ko kon loi 75 bi ma lay wax loolu la woon la loi 75-68
sénégalais sax am mënul woon a def loolu. bi ñu ñëwee 81 parce que lépp histoire la. mais loi bi dem na ba 81 6 ans après. waaw bi ñu ñëwee ba 81. xam nga boobu la Abdou Diouf jël réew mi. oui def léegi ouverture ni daal léegi daal ouverture ku bëgg a créer sa parti. léegi na nga créer sa parti. bi ñu ko defee ñu ne kon nag dañu xoolaat loi bi defaraat ko bi ñu ko modifié ñu ne léegi bépp étranger bu nekk Sénégal ak bu nekk bitim réew mënoo financer parti. ah bon. waaw. étranger bu nekk étranger waaw pour étranger. waaw bu mais nekk ñu génne sénégalais. waaw sénégalais bi moom génne nañ ko boobu. waaw étranger lan lañ wax. étranger la ñu wax. que nga nekk ci réew mi wala bitim réew. nekk bitim réew. voilà d'accord. léegi ñu ne étranger. loolu tam bi ñu ko defee bi ñu ñëwee 89. 89 tam am na histoire boo seetloo bu baax en 1989 après 88 dañu doon wax ni am na parti yu fi nekk yoo xam ne dafa am ñu leen di jàppale ci bitim réew xaalisu libyen yi. waay waay ak xaalisu. waay am na lu ñu fi doon wax waaw. waaw coow man du ma dugg ci détail. xam naa parti nga. bi ñu ñëwee 89 ñu changé loi bi pour indi ci ay modification mais nag article yooyu laaluñu ko mais ñu ne daal financement parti nañu fexe ba benn étranger. bu mu ci dugal loxo financé bu mu ci dugal loxo. étranger bi daal bu nekkee Sénégal ak bu nekkee bitim réew yépp bu mu ci dugal loxo kon ba fii may wax ak yow étranger la ñu wax waxuñu mukk sénégalais mais dafa am leneen lu ci nekk. dafa am leneen lu ci xewaat. lu ci xewaat. loolu ci xewaat lan la. li ci xewaat mooy xam nga Sénégal dafa nekkul réew boo xam ne ni moom rek la xam nga en 2004 dafa am ay loi yoo xam ne daf ñu tënk ñun ak waa UEMOA. tënkuñu loolu la ñuy wax les lois uniformes mais loi bi ci gën a bees te man ma bokk ci ñu ko voté mooy la loi 2018-03 ñu voté ko fii ci assemblée nationale loi boobu lan lay def c'est une loi boo xamee ni dafay xeex lépp loo xamee ni moom la ñuy wax mbuxum xaalis blanchiment d'argent di xeex itam lépp lu ñuy xeex contre le terrorisme. loi boobu dafa am benn article boo xamee ni. article 43 la article 43 boobu dafa nekk article bu am solo boo xamee ni dafay wax ni képp koo xamee ni nii yaa ngi ci réew yi ma lay wax tey muy réewu UEMOA yi dañu am obligation di xeppi suñuy bët ci xaalis bi nga xamee ni dafay jaar ci ay organisation pour dugg ci réew yi mu nekk parti mu nekk organisme moom daal na nekk organisme à but non lucratif mu ne gis nga bis boo xamee ni nii yéen a ngi organisme yooyu ñi ngi laaj xaalis ki koy yore dafa war a yore benn registre boo xamee ku ko jox xaalis da ko ciy bind ndax bu ñu waree def bilan dafay ñëw taxaw at bu nekk ni man jot naa ci xaalis nangam fii la jóge ak kii ak kii ak kii dem na sax ba wax ni xaalis boobu bu matee li mu 1 million li ñuy tudde CENTIF muy cellule bi nga xamee moom mooy gérer tout ce qui est traitement de l'information financière ñooñu sax dañuy xam turu ki koy joxe pour ñu mën ko suivre xam nga loolu yëpp tam boo gisee Maodo ñu koy def ci am réew dafa am lu koy doxal te wax naa la léegi danger yi nga xamee ni moo nekk ci àdduna tey xam nga réew dafa yomb surtout réew boo xam ne dañu naan pétrole ak gaz mi ngi fay xeeñ que ay nit nekk ca bitim réew sax mën a jàll ay nit wala jaar ci ay nit même buñ dee ay sénégalais ni leen den daal dañuy leen di jaar li ñuy financé mënuñu ko yóbbu mais dañuy jaar ci yéen pour yéen ngeen yóbbul ñu ko xam nga lu ñu ci jublu ma ëllëgee ñu mën a taal fitna yooyu nag boo yoree am réew te yor responsabilité réew ma da koy bàyyi xel néew ma loolu am de parce que loolu enquête rek moo ko mën a def moo ko mën a justifier mais li ma la bëgg a wax mooy xaalis toll nañu foo xam ne ni boo koy dugal ci am réew ma il faut mu am ci contrôle boo xamee ni bu ko contrôler ba xam ni xaalis bii nekkul xaalis booy nërmeel économie réew ma wala muy nërmeel li nga xamee ni mooy sécurité réew ma bu boobaa ñu mën a wax ni xaalis bi kat xaalis bu ñu mën a utiliser la
ok moo tax problème yooyu dafa nekk problème yu am solo. d'accord léegi nag oui soo nekkee parti politique nga wax ni damay def un appel de fonds international mais kooku amoo droit def ko. lu tax amul droit. li tax amoo droit def ko. oui mooy loi bi dafa wax ne financement parti politique yi xaalis mënul jóge ci doomu bitim réew boo xamee ma nga nitu bitim réew boo xamee ma nga ca biti ak koo xamee ni ci bitim réew gan la nekk étranger nekk ci biir Sénégal. oui mais kenn waxu leen ne ay étranger leen ko jox. appel de fonds international. kooku limité woo ko. ah oui da nga ko boyal da nga ko bëgg wax ne. appel de fonds international mooy kay man maa ngi jël ku ma jox rek. ma jël appel de fonds international la ñu wax de. waxuloo ni damay def ket ci sénégalais yi te itam gis nga Maodo. waaw parce que terme yi xam nga c'est vrai que baat yi bu ñu ko déggee noonu firi ko day nekk loo xam ne lu ñu boyal la ci wolof su ma ko doon firi. appel de fonds international mooy man daal. maa ngi laaj xaalis maa ngi laaj xaalis ci bitim réew. ci bitim réew ku ma mën a jox xaalis. mais kooku kay. waaw c'est vrai que bu fekkee ne identifié wu ñuy joxe ñu dul joxe. ça peut poser un problème mais le ministre de l'intérieur li mu wax. oui xam nga bi muy def communiqué am dafa rappeler texte yi ma la wax léegi. dafa rappeler la loi de 81. l'après la loi de 89. wax ni amul benn étranger boo xamee mën nga joxe xaalis parti politique mu ne képp koo xamee ni def nga lu dëppoowul ak loi boobu. na nga xam ni sa parti dinañ ko mën nañ dem ba tas ko. mais rien ne vous dit amu leen benn preuve maanaam li ma bëgg a wax mooy même bu dee mot bi c'est vrai que mot bi artu moom waaw d'accord kon alerte la woon. mais dégg xanaa gisuloo ni le ministre de l'intérieur li mu wax xam nga ministre de l'intérieur su fekkoon dafay piège day bàyyi ba nga dugg ci piège mu ñëw contrôler la ñi la gis naa fi kii kon nag dañuy tas mais ki nga xamee ne da nga def appel international mu taxaw artu la ñi la attention bul jéggi yoon parce que yoon lii la tëral waaye kooku xam nga piège la xam nga alkaati bi laqatu pour bu oto bi jàddee mu ni ko prit ni ko taxawal yow def nga lii ak ki nga xamee dafa taxaw pour nga gis ko parce que boo ko gisee nga moytu ñaar yooyu xam nga bokkuñu. parce que xam nga est-ce que am na Sénégal yu naan ndax jaroon na ko parce que sax finalement lii du waxee dara te da ngeen def sax marketing bu Sonko fax finalement ngeen publicité ko bon am na ñu koy wax bon du man maa ko wax mais am na sax ñu naan léegi voilà am na sax benn journal bu bind ne Macky Sall est le directeur campagne de Sonko bon c'est juste xëy na peut-être pour ay métaphores yooyu waaw mais xam nga nag ñun nag xam nga man dama dul faral di tudd ay nit mais li ma lay xamal may wax dëgg yàlla nag dama jàpp ni sax lii ñuy def ni ay yëfu gone la. déet waay parce que am réew boo ci nekkee man mi xam li état Sénégal def pour ñi nga xamee ñoo nekk tey ci diaspora bi nga xamee jël nañu 12,5 milliards jagle leen ko pour dimbale leen ko bi ñu nee nañu bindu ci plateforme bi lu ëpp 200,000 sénégalais bindu nañu ci plateforme bi pour di ñaan ñu dimbale leen diggante 500 euros. 1 000 euros 300 euros man mi xam ñi nga xam ne dañu leen a bloqué woon fii mënu ñëw tukki état bi jël alalam def ci pour ñu dimbali leen pour yóbbuwaat leen fa ñuy liggéey man mi xam situation bi nga xamee ni moom la liggéeykat yi di jànkonteel ci bitim réew tey fii ñu toll ak feebar bi ak 2e vague bi ak 3e vague bi nga xamee ni am na Amérique am na Europe yi ñu jàpp ni mooy réew yi gën a naat ba ñun suñu réew ak moyens yu tuuti yi mu am ñu leen di dimbale xam nga booy taxaw tey di wax ni da ngay demander ay fonds ci sénégalais yooyu jàpp naa ne vraiment ay yëfu caxaan la man li ma jàpp mooy man loolu laa gëm mooy nañu ar réew mi ba alal ji fi waratu dugg du fi dugg parce que alal bu fi waratu dugg mën na jaar ci ay système yu sew yoo xam ni bu ëllëgee mën na yee fitna boo xamee ni bu jógee ñun ñëpp duñ ci mucc Maodo. est-ce que du ko moom xar mi rek ngeen bàyyi buum gi parce que ku moom xar mi rek ngeen bàyyi buum gi yéen 125 milliards ngeen ne hëpp bu fi dugg nag. déedéet xamuñu woon sax ñaata la xam nga ñoom ñoo wax ni am nañu nang xam nga loolu moom seeni gént la man xawma lu ñu am wax dëgg yàlla te jéem ma ko xam li ma xam daal mooy man législateur la
législateur yàlla moo ma def député jaarale ko ci sénégalais yi ñu tànn ma ca département ba ma dëkk ma ñëw di représenter askan wi fii ci assemblée nationale bokk ko nag ak téeméeri député ak juróom-benn fukk ak juróom parti bi ngay wax seen patron ca député yooyu la bokk loi bii ma lay wax loi 2018 bi bokk na bi ñu koy voté mi ngi fi dama lay wax ni la lépp loo xamee ni nii loi la ñu war ko appliquer ci suma réew maa bokk ci ñi jëkk a taxaw ni nañ ko appliquer bu fekkee loi bi dañu dem ba ni loi bi baaxul wala dëppoowul ak jamono nañu dindi loi boobu te indi loi bu dëppoo ak jamono moo tax gis nga bi président wootee dialogue national xam nga am na benn commission buy toppatoo financement des partis politiques di ci waxtaan gis nga bis bu commission boobu liggéeyoon ba ñu paree ni lii la ñu wax ni ci la ñu war a financer parti politique dañu bëgg parti buy demati élection léegi bu jëlee premier wala bu jëree 2 wala bu jëree 3 nii la ñuy rembourser frais yi mu defoon nangam waxtaan ba ñu juboo bu ñu ko indee assemblée nationale man bokk naa ci député yi nga xam ne ñoo koy porter pour voter ko parce que jàpp naa ni parti politique yi dañuy participer ci doxal démocratie ci Sénégal te réew nag république li koy doxal ak li koy suuxat mooy démocratie kon bu fekkee ni waxtaan am na même bu fekkee loi yii ñuy wax tey war na évoluer bokk naa ci ñi nga xamee ni tey dañuy wax ni bu boobaa bu ñu ko waree évoluer man bokk naa ci ñu ko mën a porter waaye nag bu loi amee nga xamee ni loi bi dandoogul moo fi nekk boo nekkee cim réew da ngay sàmmoonteeg loi boobu bu fekkee ni defoo ko nag wax dëgg yàlla bu boobaa lu dal sa kaw na nga xam ne moo dal sa kaw. d'accord nañuy moytu. d'accord ba léegi ñu ngi ci jano bi ak l'honorable député Aymérou Gningue bi nga xam ne moo jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daan ci dikkaat léegi xëy na balaa waxtu wee jeex fan yi ñu génn gis nga du sax fan yi ñu génn daanaka xaw na yàgg tuuti Macky Sall dafa am benn en tout cas nuru na benn programme boo xam ne bi mi ngi mbedd mu jaar te la mu waxoon ne danaa réduire opposition bi ba mu nekk sa simple expression gën ko tuutal en tout cas xam nga mi ngi cee déet mais doomu wolof yëpp daal nee nañu fi mu toll nii xam nga xorondoom bu yoo xam nga xorondoom bu dugg ci mbartal mi di wàcc te wàccagul yoon yi ba léegi bon gis nañ entre Idrissa Seck Omar Sarr am na yenn ministres yi dugg am na ñu mu joyantiyaat def waxtaan ak ñoom ba jubóog ñoom barki démb le 31 décembre dégg nga li mu wax nee na Idrissa Seck dañoo waxtaan ba jubóo moom loolu chef de l'État moo ko wax xëy na nag la ca biir lépp xamuñu ko mais yow comme da nga nekk ku ci député yore assemblée nationale waaye di jaar ci yéen kaddu yi yow te ngay def jege Macky Sall bon en tout cas ci politique loolu noo ko gisee ci ni mu yore fànn boobu maanaam doxalin boobu. waaw xam nga dama lay tontu d'abord ci président Macky Sall parce que président Macky Sall dama ko xam avant muy nekk président. yàlla may na ma loolu. mais dama mosul gis ci moom. ci benn jamono bi ma ko xamee ak tey mooy 1993 ak fii may wax ak yow benn jamono boo xamee ni gis naa lu soppiku ci moom ci doxalinam. ah bon waaw parce que dama gis ni moom ndaka jekk nit la koo xamee ni dafa ubbeeku dafa bëgg yaatal lu muy def c'est vrai qu'il décide tout seul mais lu muy def. ce qui est grave d'ailleurs ce qui est grave. non mais un grand chef. mais tout seul nga wax de. non oui un grand chef day consulter ñëpp mais bu waree décider. d'accord waaw d'accord. il ne décide moom rek il décide tout seul mais il se concerte beaucoup dafay waxtaan président Macky Sall ñu bëri dañuy wax man gis nga dialogue bi ak ouverture bii muy def mais dama leen ni bi mu nekkee ci bopp réew mi tey amul benn at boo xamee ni dégg naa discours am te tàllul loxo nit ñi. ah bon waaw amul. ku ko am rek génneel ma ko. depuis ñu fal ko ba léegi. mu ko falee ba tey saa bu toogee. tous ces discours. amul benn discours boo xam ni waxul ni jiitalul Sénégal ak jiital yaatal pour que sénégalais yi ñëw ñu ànd liggéey. il a toujours été. kon yow da ngaa bëgg wax ne Macky Sall ba mu falee ba léegi ci logique boobu la nekk. musul mais ba mu falagul sax ci logique boobu la nekk parce que dafa nekk nit koo xamee ni moom ni mu jàppee liggéey. mooy yaatal ko képp koo xamee am nga ci xarañte képp koo xamee am nga ci xam-xam nga ñëw wax ko président Macky Sall musuma gis ku ubbeekoo ni moom ci wàllu politique ku yaatoo ni moom ci jéem a partager ay xalaat ak di waxtaan ci intérêt Sénégal toujours moo ko nit ñi xam nga nit ñi parfois ñu wax ci nit
du ñu xam nit ki mais président dafa am lu mu def dafa bind benn livre boo xamee le Sénégal au cœur man damay wax toujours sénégalais yi ñi nga xamee dama leen xam bëgg wala ñuy wax ci Macky Sall man leen jël leen 2 heures de temps rek parce que livre la boo xam ne mën ngeen ko lire ci 2 heures de temps ngeen jàng ko su ngeen ko jàngee di ngeen am lu ngeen xam ci président Macky Sall te di ngeen xam ni en ce moment mënul doxalee lu dul nii mooy yaatal c'est pourquoi Maodo xam nga président bu fekkee ni dañ la fal février nga dem élection 2019 ñu fal la ci fal boo xamee amul benn laam-laame Sénégal nag ku ñu fal il faut ku taxaw fale di woy dafa sàcc dafa def lii loolu moom ba keroog àddina tukki bufta di wal noonu lay demee léegi nag am na sax Amérique kon nag léegi kon yaatu na loolu waaw mais président tàllal loxoom ni dama woote pour ñu bokk waxtaan xam nga loolu pour que ñu def benn dialogue national inclusif képp koo xamee am nga xam-xam bëgg nga réew mi nga ñëw ñu waxtaan wax dëgg yàlla nag bu nit ñi ñëwee ñu waxtaan waaw bu ñu juboo mais la conséquence li nga xamee moom la mën a jur mooy fexe ba ñi nga jubóol nga ñëw dugal leen ci biir ne kàlleen ñu ànd liggéey doo bàyyi ñu ci des nag parce que man jàpp naa ni dina continuer woo nit ñi parce que dialogue boobu. mais réew mi il faut ma opposition nag. non na am parce que xam nga li may bañ opposition boo xamee ni carrière rek moo tax nga koy def. carrière cela veut dire quoi. carrière mooy nit koo xamee moom daal boppam rek la gis man daal tant que tooguma wala tant que awuma poste wala kooku moom loo ko woowoo tam du ñëw. xam nga ki nga xamee président de la boole woon ci mbir bi nga xëy mu génne la ci mbir bi nga mer dem bersa lang loo gis lu tàng lu nekk nga sànni ko mais xam nga kooku tam Maodo kooku kenn ku mën a jàpp li muy wax da nga naan ci jigéen ju mer la ak jigéen ju fay mais en réalité doo ko mën a jàppee ni li muy wax dëgg yàlla teg na ko ci illa yoo xam ni mën nga jàpp ni li muy wax soxal na ko parce que koo xamee da nga ni ko yaa ngi ci biir bi mu nekkee ci biir waxul dara keroog ba nga ko nee defal ni mu commencé lu mu gis lu bon lu ne mu yàq la kooku wax dëgg yàlla carrière boppam lay gérer kii gérer carrière boppam kenn mënu ko wax mais man sénégalais yi nga xamee ni bi président wootee dañu ñëw ànd ak moom dama leen di rendre hommage dama leen di jaajëfal ba pare ñi nga xamee ni itam ñi ngi ci biir di waxtaan nañu continuer waxtaan ak président. est-ce que cas Idrissa Seck nekkul une surprise parce que pour certains maanaam li ma bëgg a wax mooy ñu bari dañ ne woon loolu wax dëgg yàlla lu xaw a bette la parce que Idrissa Seck bon fi mu toll ci politique nangam. man ay meru ñi ngi mi bokk naa ci njëkk a wax septembre 2013. boobu maa ngi nekk président conseil d'administration SAR. ni Macky Sall ak Idrissa Seck dara waru leen mën a tàggale. ah bon waaw wax naa ko. booba nekkagul assemblée nationale. boobu yaa ngi SAR boobu. boobu maa ngi SAR. boobu nekkagul 93 2013. 2013 ah 2013 ah d'accord 2013 boobu tàggoon nañu ba duñu laalante. ma xëy bind ci journal bi nii ñoom ñaar dañu war a toog waxtaan. parce que d'abord daanaka ay tofa lañu comme ay tofa lañu te ñoo bokk fu ñu jógee ñoo bokk Ablaye Wade mi leen yar ci parti gisuma lu fi jar ñoom ñaar ñuy taqali ko dañu war a ànd gérer nguur gi man bokk naa te booba ñi ko ñi may wax bariwuñu ma wax ko jaxaran bëccëgu ndara kam bind ko li ma lay wax nii. kon yow man bu ma la déggee lii bettu la. déedéet mënuma bett parce que dama xam président Macky Sall xam ne du boddante li mu bëgg mooy fexe ba yaatal nguur gi ba ku ci war a bokk nga bokk ci. xam nga Idrissa Seck. xam naa Idrissa Seck itam mais xam nga nit dañu naan gémmañ ak làmmañ ak bëñ ñoo dëkk te dañuy jote mais Idrissa Seck tam bu comprendre réellement fii réew mi toll nga xamee ni nii boo analyser situation wu réew yu wër Sénégal man du ma bëgg di tudd xool danger yi am xool problème yi am dans le Sahel au moins mën naa ko tudd de façon générale xool xéewal yi yàlla indi Sénégal ci wàllu pétrole ak gaz te nga xamee ni nii taal na ay réew yu ëpp Sénégal mais nag ci kàttanu yàlla bu fekkee ànd nañ ko ak xel liggéey ko ak xel waxtaan ni ñu war a waxtaane yàlla mën nañu musal ci loolu ba pétrole ba ñu muur suñu bët ba ni ñu daan def di ko dundee ba toll fii ñu toll ñu bañ ko bàyyi pétrole bi nekk luy yokk ci ñun
mais mu bañ ñu wàññi wala mu ñu indil ay jéeya mais loolu yëpp boo ko analyser xool fi àdduna toll nga xamee ni tey Sénégal exemple la ñun ñoo toog fii ci biir Sénégal parce que dañu naan boo nekkee ci sa biir réew daanaka dañ naan jaan ju ndaw day yàpp saamaan mi mu dëkkal jaan ju ndaw boo gis day ñëw di ferasuyu saamaan mi mu dëkkal te saamaan bi bu ko buusoo rek mu dee xam nga loolu lu ko indi mooy boo génnoon tey ci Sénégal tudd président Macky Sall tudd régime u Sénégal même stabilité bi nekk Sénégal am nañ ñoo xame ni dañu naan mais Sénégal fan la ñu jaar ba am lii dañu war a nekk sax école nekk exemple ba ñuy jël ñun modèle yi ñuy copier mooy fexe ba di def dialogue national di waxtaan ci suñu biir am na ñoo xam ne ku leen mënoon wax ni dafa am sama benn xarit bu mu doon nettali nee na dañu demoon ci benn réunion fekk booba de jamono parti socialiste la ak PDS nee na bu ñu nekkee ci salle bi bu ñuy wax ñoom dañ doon fengoo mais bu ñu génnee di pause rek ñu ànd di naan café di waxtaan nee na ay africains ñëw fekk leen yéen bu leen ñu fonto bu ñu nekkee ci salle bi ngeen di jàppante ba mel ni da ngeen di bëgg a xeex te bu ngeen génnee fii bokkaat naan café ànd di lëngoo yéen da ngeen di fumisterie yi ngeen di def mais parce que ñun noonu la ñu mel suñu réew noonu la bindoo am na réew yoo xam ne loolu kenn mënu ko fa am xam nga coow li lu mu bari assemblée nationale su ma génnee man ak sëñ Cheikh Mbacké président groupe liberté et démocratie mais parfois ñooy ànd ba dugg suñu oto Cheikh Mbacké benn way waaw mu ñaanal ma ñaanal ko mais noonu la àdduna noonu la Sénégal di doxe am na réew yoo xam ne loolu amu fa mën nañu jàppante ci ay xalaat mais bu ñu demee ba xam ni réew mi nag moo soxla bu ñu demee ba xam ni mbokk gi moo taxaw bu ñu demee ba xam ni diine ji moo taxaw dañuy àndaat nekk. kon yow Idrissa Seck li mu def c'est yow jàpp nga ni c'est logique politique la jaadu na war na koo def. amul benn problème yow pour yow ay li gars yi wax ci biti commentaires yi fii yooyu réew mi gars yi góor wóolatu leen parce que homme politique yi dañuy wax lii waxaat am na ñuy wax loolu bon am na ñu naan Sénégal wala la. oui mais dañoo xamul wala lu xew. damay laaj. non xam nga mag mu toll ni Idrissa Seck ak li mu am ci expérience politique. kilifa gu toll ni président Macky Sall ak fi ko yàlla jaarale tey ñun ñëpp ñu xam ko. parce que loolu yàlla moo koy dogal ci doomu aadama. def lu ko soob nga xamee ni carrière am macha allah dafa génn rek yàlla ubbil ko bunt. am na sax ay buntu xat-xat mais xat-xat yooyu pour waajaloon ko pour mu jor lii mu yor. mais ñooñu quand même boo leen bëggee jàppee ni ay cuune lañu da ngay nax sa bopp xam nañu li ñu def. xam nañu ni intérêt réew mi intérêt Sénégal moo ëpp seeni intérêt particulier xam nga loolu différence bi foofu rek la nekk da ngay réew day toll foo xam ni ku nekk da ngay fàtte sa bopp ñu xalaat réew mi lan mooy njariñu réew mi tey mooy fexe ba jàmm am fi d'abord sécurité am fi lan mooy njariñu réew mi réew moo xamee ni nii juróom-ñaar fukki nit yoo jël ci téeméer yi amuñu fanweeri at te ñoo ñëpp seen yaakaar ëllëg seen jàng seen wutu xam-xam tey ak seen liggéey ëllëg ci yàlla ci sa loxo la ko teg mais kooku bu fekkee ni xamuloo boobu responsabilité réew moo xamee ni nii li fi yàlla wàcce ci kilifa diine yépp ak Sénégal li ñu saware ci jaamu yàlla réew moo xamee ni nii amul boddi konte xeet réew moo xamee ni nii boo fi ñëwee xamuloo diine chrétien ak diine l'islam ba président bi ko jëkk a jiite sax catholique la mais yooyu attention yooyu yombul bari na réew yoo xam ne nii ñoom. pour yow cohésion boobu nga bëgg nga jàpp na mën nañ ko d'accord moo ëpp solo moo nekk moo war a primer surtout loolu nga bëgg a jàpp. parce que bala nga naan naam xam nga tubaab bi dafa am lu ñuy wax. dañuy wax ni la première des libertés. c'est la sécurité. xam nga nit bala muy xeex liberté. na am sécurité. gisoo li nga may laaj nii ci xale yi nga xam ne dañoo jóg naan dañoo taal pneu benn xale ministère de l'intérieur d'ailleurs nee na man doxantu naa ci réew mi. ay poche la woon yu ndaw te mosul déborder police bi maîtriser nañ ko donc police mosul déborder ci loolu mais loolu. mais taal nañ ay pneu yu bari. waaw mais non. ils sont bloqués taal pneu yomb na man bu ma neexoon ma taal fukki pneu di fa ma dëkk bu ma koy fa ma dëkk bu ma koy nag mën naa fa taal fukki pneu ci fukki koñ yu bokkul
delluwaat sama kër loolu yomb na dama ne loolu amul solo li am solo mooy nañu wax nit ñi nii loolu ñu jël muy mesure pour ni dañu def couvre-feu defuñu ko lu dul pour aar leen defuñu ko lu dul pour sàmm leen defuñu ko lu dul pour ñoŋal seen wér-gu-yaram defuñu ko lu dul pour lii ñu gaaw ci génn ba xeex li nga xamee moo jar a xeex mooy suñu koom-koomu réew ñu yóbbu ko foo xamee ni bu ëllëgee xale yi dinañu mën a am xëy dinañu mën a am liggéey jigéen ñi dinañu mën a am ay liggéey ñu jàpp su ko defee Sénégal gën a naat ñu dem loolu ñu tuddee la voie de l'émergence. d'accord loolu mooy soxla. l'honorable député dafa naa interpellé nañ leen fan yi ñu génn bu ma juumul ci wàllu gerte gi xaw ma nag ba xam campagne bi ban lecture ngeen ci am parce que Sonacos demoon nañ benn instant ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi daan na léegi bloqué nañ ñiy exporter gerte gi parce que Sonacos doyalagul. waaw alors que diwlinu Sonacos bi moo gën a jafe donte fii lañ koy defaree parce que xanaa léegi ay ràkkal ak yu demee noonu moom lañ ciy segg. campagne bi xëy na côté Louga yi moom dégg naa affaire bi àgg na ci 60% c'est bien. mais au boori Casamance Sonacos Lindiane bi foofu affaire yi campagne bi député yi sonalu leen ci tamit laaju leen gerte gi donte 250 francs yi marché bi ñu ubbi ko marché parallèle bi baykat yi téye seen gerte yow ci àll bi nga dëkk loolu moom yéeme na de. waaw xam nga Maodo da nga may laaj loo xamee ni man daf may neex ma tontu ci. parce que d'abord. bu fàttalikul ni ren taw bi macha allah. taw bi nag dafa amoon lu mu yàq dafa indi mbënd. mais fii laa daje woon ak yow ni la bu indee mbënd tam am na leen lu muy defar. parce que ndox noonu la demee yàlla noonu la. waaw yàlla inamal yusri yusran. waaw. inamal yusri yusran. voilà jeex. isa faraxta fan sax wa ilaa rabbika farxab. kon nag léegi li wóor mooy. président de la république bi mu gisee ni nawet bi. dafa am lu mu jël lu wan ñaar fukki milliards defaat ko ci mbay mi pour yokk production bi. yàlla def na ci jàmm production am na. mais xam nga damay wax ni baykat ku ko gën a yeewu ci àdduna amul. te waay amul baykat yi ñu leen di nax rek nga naan. non amul benn nit boo xamee ni di nga gis ñuy jaayee ñu mën a jënd sa yëf fanweer. astafurlah juróom-benn fukk nga ni dama koy jaay juróom fukk. xam nga kooku dafa yanuwul maanaa. yanuwul maanaa. te xam nga Sénégal dafa am lu bëri lu mu daj dafa daj lu métti avant ñuy ubbeeku ci marché Chine xam nga marché Chine kenn du ko mu neex rek nga def Sénégal topp nañ ci lu ëpp ñeenti at. pour ñu ubbi leen marché bi pour ñu ubbi leen marché Chine. ah bon. ah oui parce que Chine dafay protéger marché am. ah oui day aar dëkkam. dafay aar dëkkam ba pare dafay def ay contrôle de qualité yoo xam ne am na tey ay réew yuy bay gerte te ñoom mënuñu dem ci marché Chine. kon nag soo xeexee loolu ba am ko doo sàggan ba yàq ko xam nga lu tax loo dajale huileries yi fi nekk yépp du ñu jënd plus de 250 000 tonnes d'arachide. dans l'ensemble. maa la ko wax. 250 trop bu ñu foofu 250 000 tonnes duñ ko jënd amul at buñ ko jënd lu ko. ah bon. xam nga man ci rajo laa nekk di wax. oui man kay loolu moo jaaxal. léegi bu Sénégal produire. oui 1 million de tonnes. tey ñu ni ba 1,8 million tonnes boo tëjee marché nu mu tudd exportation bi foo jëmee réew mi non seulement yow bala nga ciy jot da ngaa xeex ba am ko mais boo ko amee waaye téye ko sàmm ko kon nag marché boobu nañu ko ubbi baykat yi bu ñu mënee jaay seen gerte 400 nañ ko jaay 400 léegi nag. ñoom ñu ngi jaay di bu ñu gisee. Sonacos wax naa ko ci benn émission li ma bëgg man mu def ko. mooy dama bëgg Sonacos dellu si ci li ñuy tuddee la politique de contractualisation. mooy nawet a bëgg a jot tànn naa ay baykat woo naa leen jox naa leen ay semences. waaw Sonacos daa war di bay voilà. oui voilà ak a baylu. waaw mooy bay gi rek. waaw bay ak a baylu très bien. oui soo demee ni leen man maa la jox semence bii waaye nag da ngay bay soo paree récolte bi man am naa ci tant de % ci li ma la waxoon. bu paree nga encadré ñooñu waxuma la non seulement nga leen di jox ay semences ak engrais mais yow ci sa bopp sax na nga wut ay encadreur ñu leen di encadré bu boobaa dafay am benn système de contractualisation bu am entre la Sonacos et un certain nombre de paysans. mën nga dem seeti sax les grands producteurs waxtaan ak ñoom soo waxtaan ak ñoom ci loolu mais mën nga fexe ba récolte bi nga am ko ba pare nag nga teg ci bu ñu ko bayee ba naaf ko ba dañ koy jëkk a tar bu ñu ko taree ba naaf ko
ba naaf ko ba bàcc ko ba jëri ko nga fekk ko ca tool ba jëli ko fa ak say camion bañ a toog rek yooyu dafa jeex léegi adduna bi dafa nekk mais lii c'est luy proposition bu rafet la xaw en tant que député boo waxee lii loolu kay war naa mën a gën a yaatu nag wax dëgg non seulement man dama ko wax mais président kay sama gaat bu gën a fort sama bos wax na ko parce que président de la république kay ci message am ci wax na leen loolu yëpp ne leen bu leen toogati rek ci seen usine di xaar dem leen fi gars yi ci tool yi fekk fa gars yi nekk ngeen fexe ba jënd seen gerte foofa xam nga bi ñu waxee 250 francs Sonacos dem na ba 285 lu mu dem ba 285 parce que xam na ni xam nga liy réguler marché gis nga marché c'est la loi de l'offre et de la demande loolu mooy définir marché la loi de l'offre et de la demande est-ce que jëndkat yaa ngi teew est-ce que ñi soxla ñi am lu ñuy jaay ñi ngi teew feek nit a ngi am lu mu jaay feek kiy jënd mi ngi taxaw bëgg a jënd marché taxaw na marché boobu nag li koy déterminer mooy le prix boobu nag diggante demande ak offre équilibre ba ca nekk ci le prix bi di soqi ko d'accord voilà xam nga l'honorable député finalement lu may mujj def jox la kàddu gi nga tëj man kat Maodo boo ma joxee kàddu waaw parce que laaj bi may benn laaj moom ci bëgg def parce que 50 minutes léegi dépassé naa ko waaw mais mën nañu dem tuuti mooy ma laaj la mooy fii nu toll nii économiquement après nga dëxëñaale ko ci tëjaale ko mooy réew mi dafa metti waaw metti na wax dëgg yàlla metti na léegi loolu moom lu ci pexe xanaa fi ñu jógee moo tax parce que réew boo xawee ne nii li dal suñu kaw ci 2020 bi kenn musul gis lu dalee noonu suñu kaw mais président def benn programme de résilience boo xam ne daf ci def 1000 milliards mais malgré tout séddale ko oui ku nekk mu jàppale la xam nga ren comme ni ko sama benn collègue di waxee dafa ni ma vivre de soudure amul waaye àll bi ay vivre de sourire moo fa am waaw mooy fexe ba bu nit ñi soxlaa nga fexe ba jàppale leen fa nga leen war a jàppale léegi nag li nga laaj dafa sori doy na émission oui li ma la bëgg a wax mooy dañu tabax benn plan boo xam ni plan moom la ñu tuddee le PAP 2 accéléré plan d'action prioritaire boo xam ne dañ koy gaawal ajuster ko accéléré ko rapidement oui budget bi 4500 milliards la oh ñoo ngi wala jóg pour liggéey réew mi accéléré ko ba ci at bi feebar bi daal yàlla na yam fii rek gën yàlla bu ñu cat jiitu ngeen song loolu mu jeex kon nag Amirou maa ngi lay sant di la gërëm ndax xabaar boobu dugg baaxaala na ci maa ngi lay sant di la gërëm ay ci voilà tabarakallah maa ngi nuyu waa Sénégal yépp tabarakallah jërëjëf l'honorable député Aymérou Gningue ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm mbokk yi kon xam naa beneen dimanche daañu di kat ci beneen kàngama ci wàllu politique fii ci biir Sénégal jërë ngeen jëf wasalaam merci beaucoup